asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel fii ci Wilane TV la voix des sages tey nag ñu ngi ñëwaat seen émission micro d'or muy émission boo xam ne mooy dalal ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem ati këri diine yi ñu bokk waaye rawatina kër Cheikh Alhaaj Malick bi passé ñu ngi leen indiloon Alhaji Sam Mboup tey nag ñu ngi leen indil koo xam ne kenn dootu ko présenté ci tagg yonent bi ndax koo xam ne la def na parcours bu yaatu macha allah ci tagg yonent bi muy jafee ci temps yi ci ginnaaw ak bi mu xawee yomb mooy biñ ko xaw a banaliser nii nekk na koo xam ne yàlla suturaal na ko ci temps bu nekk mu ngi ànd si ñi nga xam ne ñooy xew kenn du leen mos a fàtte woy bu ñu génn mu marqué jamonoom ci kanam tuuti dinaa ñëw ci limal leen sax yenn ci woy yi nga xam ne woy na ko mu marqué lool te am na ñuy dégg woy bi sax te gisuñu jëmm ji donc yëpp dinañ ci ñëw si biir émission bi waaye daal suñu gan tey mooy El Hadj Ndiaga Samb El Hadj Ndiaga Samb nag mu ngi nekk taalibi ci xadara bi di njaboot ci Serigne Moustapha Al Amin waaye di koo xam ne jegeñaale dut kenn mbay la lu bëri mu jàng ko ci dut kenn mbay aussi toujours damay dégg muy wax ne moom dut kenn mbay mooy professeur am waaye man tam dama koy wax na ko yow yaay sama professeur ndax yaa ma njëkk jox micro ci tànt ne ma taggal yonent bi te boobu xawoon naa métti ci man te yemu ca du benn du ñaar kon man ñi ma jàngal woy moom ci la bokk kon nag sëriñ bi ñu ñëw fii ci kër Ndiaye Lo fekk la fi ñun waa Wilane TV ci émission micro d'or sëriñ bi lan ngay nuyoo ak waa Sénégal. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي حاج Wilane maa ngi lay nuyu Wilane bu Al Amin maa ngi lay nuyu di nuyu tamit mbooleem téléspectateur Wilane TV ñu koy seetaan ci internet bi partout ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di am mbégte ci déplacement bi nga def ñu seet si ñu dalal ñu ci micro d'or ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di wax alhamdulilah ci gàttal rek sa diggante ak soxna Asi Mansour foofu la ñuy njëkkee kooku sama yaay la woon soxna Asi Mansour yàlla moo nu boole ñu boole koo xam tamit boole ku wér la muy sama yaay dem ba wax ko ni ma yaay sama taaw yàlla dogal bi ñuy xamante man ak moom ci rajo la jaar rajo bu ñu ma invité guddi suñu mbokk ma Oustaz Mouhamadul Amin doon de yàlla yokk leeram moom ma invité woon jamono yu Sud FM bi ma invité ma fanaan ca rajo ba bët set moom ci la woote di wër sama numéro ndax fanaa ne déglu rajo bi muy wër sama numéro ba am ku mu xam kooku xam ma kooku moom ma wax ni ma soxna Asi Mansour nee na nga seet si ko dafa soxla ma ñëw seet si ko bi ma ñëwee mu dama la bëgg a def sama doom man nangul ko loolu mooy sama diggante ak moom ba bi muy génn àdduna suñu mujj gisee altine lañ gisante mu génn àdduna samedi altine ngeen gisante mu génn àdduna samedi parce que dafa am ay jaar-jaar bari na programme yoo xam ni doon na ko def ci fii ci biir réew bi ci biti réew man la ciy àndal moom soxna Asi Mansour ànd nañu Nouadhibou ànd nañu Nouakchott ànd nañu Gambie ci sous-région bi fu bare bari ànd nañ fa ba ci bitim réew amoon na nisër ak yéene ñu ànd dem Europe far yàlla weddi yàlla ñëw ak dogalam bari na programme yoo xam ni parce que fondation bi mu yëkkatoon di fondation Mame Fawade Wele man la defoon waykatu principal bi man maa nekkoon waykatu fondation bi loolu la yàlla dogal fu mu jëm maak moomay ànd ci otoom ba bi ko sëñ Mansour borom daara ji di ko wax ne ko juróom benn weer laa lay rawee boobu ñoo ànd man ak moom Baye Maodo Diop benn bi ngeen xam yooyu ak Baye Birane Woyal ak Mbaye Guèye sëboobu sëñ Mansour la moo ñu doon dawalal keroog oto bi ñu jëmoon Nouadhibou ñu fekk sëñ Mansour fii ci këram gi ci Manko ci Pout fa lañ ko fekk keroog la ko wax ni ko Asiyatu sama doom yi yaa ma ci gën a niru fu ma nekk yaa ma fay njëkk a fekk ni ko Asiyatu
wàccuwaay bi Faatimatu bintu Rasul am ci yonent yàlla Muhammad xamal ni moom nga am ci man ni ko nag bay boobu ñaanal ma yàlla ma gudd fan waaye sama mission fu mu yem fa la sa bos di yem ne ko bis bu ma faatoo juróom benn weer yi Faatimatu yonent yàlla Muhammad rawe woon Faatimatu bintu juróom benn weer yooyu laa lay rawee moo tax bi Sëñ Mansour génnee àdduna ba ñu denc ko ba dëjal ko ba jooy ko juróom benn weer ci la ma woolu ma fekk ko këram kër Sëñ Mansour bi ci Pikine ma ñëw fekk ko mu ngi tëdd ci kaw lal feebar yaa ndaxte Sarr sama César mi ngi toog mu yëkkati xaalis bari jox ma moom soxna Asit yëkkati ñaari saaku ceeb jox ma yëkkati 3 morceaux jasner jox ma ne ma nag li tax ma woo dama la woo parce que yaay sama taaw ma dénk la Umu Xayri si mii di sama doom nga xam ne sa rakk la sa sœur la yéen a bokk yaay yow yaay sama taaw ni ma nag yow bi ma Sëñ Mansour di wax ni ma juróom benn weer laa lay rawee ñoo ànd ko ñëw dara war laa bett te bis bu ma génnee àdduna ñi may wàcc sama kaw la yow ci nga war a bokk moo tax ma woo la ñu namante ko maa ngi yow gisante bu ñu gisante waatee baax na bu ñu gisante waatul ñu daje ca mag ña ma jóge fa dem altine la loolu talaata àllarba alxames ajjuma samedi ci fajar lañ ma woo ni ma génn àdduna macha allah mu soxna Asit kon nekkoon na relation boo xam ne moom dafa bëggoon mu nekk continuité waaw moo tax mu jël lien bi jox ko doomam Umu Xayri pour ngeen continuer ndax Umu Xayri mu ngi sàmm doona boobu ba léegi waaw mi ngi koy sàmm parce que moom tamit du def lu ma yëwul waaw moom tamit xam na ni man magam laa bari na fu muy dem moom tamit dama ci ànd ak moom ba bu yàggul ànd nañu gaaya ci conférence su 8 mars bu jigéen ñi doon def jigéenu gaaya yi keroog man ak moom ñoo ci ànd moom tamit wax dëgg yàlla kóllëre googu doxal sama diggante ak yaayam ñu koy dundal bu baax macha allah léegi bu loolu weesoo parce que ñaari kilifa yooyu laa xam ne kenn mu leen tudd te doo tudd Ndiaga Samb ki ci des mooy Serigne Moustapha Al Amin al Mawlaay kooku mooy sama sëriñ mooy sa wasila mooy sama moom sa xamee moom fan la ko yàlla jaarale waaw moom sama xamee moom yàlla nga ko jaarale ci ëttu kër maam Adama Diagne maam Adama Diagne mu xaddam la ci sëñ Babacar Si maam Adama Diagne sama maam la man maam la ci man sëriñ Babacar Si moo ko jàngal moo ko yar moo ko ijaazaal mu ngi woon fii ci Caaroy kaw sama diggante ak moom foofu la jaare suñu yàpp dafa daan ñëw chaque année di ko defal gàmmu moo ko Alaaji Mbay Dondo foofu ci Caaroy kaw moom Adama Diagne mu dem ba buy ñëw day ànd ak suñu sawa fa la xamante suñu alaaka fa la doxe ma jël contactam li ma lay wax nii 92 93 la loolu yàgg na trop waaw 92 93 may dem di ko fekk Tiwaawan ñuy bokk di waxtaan ba mu jox ma weer bi 1995 jox ma salaatul fatih 95 nga jël weer waaw 95 macha allah ci la ma jox weer bi salaatul fatih te bis bi ma ko joxee itam keroog moo ma jëlee Tiwaawan ci otoom yor benn Mercedes 190 moo ma jëlee Tiwaawan ba Fass Mbao moom moo wàccee Fass Mbao jour bi ma joxee salaatul fatih moom Mawlaay Sam Mouhamadou Moussa Al Amin di sama sëriñ nag yar ma waaw bi may dem ci loxoom xale la waaye moo ma yar moo ma tette lu bari nekk ci man ñu di ko naw moom moo ko def ci man ci fulla ci jom ci bëgg lu baax Mawlaay Cheikh Mouhamadou Moussa aw ma fayam waaw gis nañ loolu itam dina neex gëm lool ndax li tax mooy gis nañ daairatul muxtafin bi atharil abai wal ajdad ku ko tudd animation tudd Ndiaga Samb loolu lu sëriñ bi jël jox la wala lu daayira bi jël jox la lay doon loolu sëriñ bi parce que bi ma formé groupe bi ma bëggee tagg yonent bi dama ko wax ne ko dama bëgg nekk tàggkat yonent bi mu am lu ma dénkoon li ma dénkoon mooy dafa ma na nga moytu ñaar yooyu laa lay dénk soo ko defee di nga ci am ciru yàlla ma ne ko ban ak ban ma soo ko mënee daal respecté ma bàyyi la nga def ko soo ko mënta respecté dama la koy tere ma ne ko ban ak ban la mun ma jigéen ak xaalis bul xàmmee tante bu ñu lay joxe 1 milliard ak tante bu ñu lay joxe 200 000 bu leen xàmmee na nga ko def tarbiya def ko taabudan lillah ndax ma di ko nabiyallaahi azka taabud kon nag def ko jaamu yàlla rek ma ne ko incha allah dinaa ko nangu ma jigéen tamit bu mu luqi sa bët bu mu woy ngir jigéen na nga ko def te yàlla rek tax ma ne ko incha allahu taala loolu dinaa ko def mu daal may bàyyi ma nekk ci ma formé groupe ne ko dama formé groupe mais groupe maa ngi koy tuddee groupe soppee Serigne Moustapha Sy Al Amin mu nangul ma ko ma ànd ak moom ci daayira bi bari na daayira yu ubbeeku ci niveau Dakar ñun ak moom ñoo ko ànd ubbi ko fu muy dem ñu ànd ak moom woyal ko ba yëfi tegu suñu loxo
ci mbaaxam moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine parce que ñun njabootam lañu. dëgg la kon bu amee si njaboot muy def dara nga soxla woon loolu daanaka day ñëw ci loxoom. day ñëw ci loxoom moo tax moom boo ko laajee sax dara la Njaga Sàmb mooy sama woykat. mooy sa woykat macha allah loolu defe naa lu rëy la lu kawe la lu jafe la ndax moom ku ko xam-xam ne nit la koo xam ne otoraay la du wàcc yoon ci dëgg rek lay jaar ku muy ànd ak ci dëgg lay ànd ak yow te amul ku mu mënul wax soo nekkul ci dëgg mu ne la nekkoo ci dëgg kon soo àndee moom mu apprécier la rek firndeel na ne yoon bi nga jël baax na donc nag tagg yonent bi tey bu ñu ko tuddee tey ci ténor yi nga xam ne tey ñoo ko téye ci Sénégal tey ci nga bokk parce que tey mag ñi nga xam ne su ma ko waxee mooy ñi nga xam ne non seulement prouvé nañ mais formé nañ ay xale yoo xam ne ñooñu tey sax ñun ñu ngi formé waat donc tey naka nga gisee nag tagg yonent bi tey instant bi ñu nekk tey est-ce que lu ñu war a yokk la wala ni mu mel daal ça va baax na. waaw man de wax dëgg yàlla. li ma ci gis. mooy comme li ma Serigne Moussa waxoon rek. képp ku ci sóobu tamit parce que moo gën ñu def leneen. waaye tam boo koy def. na nga ko def. xam ni moom moo tagg yonent bi moo la tax a jóg. waaye doo ko boole dara la Serigne Cheikh waxoon ni yonent bi boo koy tagg da nga koy tagg ci xaalam. ci xaalam waaye bu ko tagg ci sa xaal yow. bari na ci nag ñoo xam ni xëy na ñu ngi ci dugal yeneen yu ci bokkul. waaye lu nekkul li gën. donte xëy na yonent bi noo ko taggee ñu nangul la ko. parce que loolu cër boobu la ko yàlla jox. moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. noo ko taggee rek ñu nangul la ko. noo ko taggee ñu nangul la ko parce que moom mooy ki yàlla faral. mooy ki yàlla faral mooy ki yàlla bëgg. waaye nag su fekkee da nga aju ci kër. ku mel ni Cheikh Al Hadj Malick nga aju ci këram. bokk ci njabootam. moom mu am nu mu sose këram. ni nii la bëgg. ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal alaami udul kon da nga koy fekk ci moom la mu bëgg. Cheikh Al Hadj Malick nga taggee yonent bi comme ni mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que kër gu ne am na identité. kër gu ne am na nu ñu leen bu ñu woyee nga xam ni kër diw la. wolof ne waxtaan na neex borom kër. kon su ma doon mën a wax daal. mooy yiñ ci boole te bokk ci. ñu waa kër El Hadj Malick. Cheikh El Hadj Malick. ñun daal bu ñu kenn yóbbaale ci yooyu parce que sëriñ bi loolu ma dénkoon. dëgg la Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy loolu moo xam ne bu la kenn yóbbaale ci toppandoo wala di manaatu. def ko rek jaamu yàlla. lépp luy cëru yàlla bi El Hadj Mbaye doon di yóbbaale bàmmeel di ko yóbbaale bàmmeel. waaw macha allah loolu leer na xaaj Njaga Samb gis nañ ni tagg yonent bi jot nga ci def ay cassette jot nga ci def ay clip te lenn lu ci nekk mën naa ne ci ñi ko njëkk a def nga bokk te bi nga ko defee réussir na léegi boo ñu doon melal cassette yi nga génn yëpp ban wëy nga jàpp ne bii daal bi nga ko génne moom moo gën a marqué époque. waaw bokk nañu ñetti woy yoo xam ni ba ñeent. yoo xam benn bu ci nekk. marqué na. mais ci ñetti yooyu benn rek laa ci soxla. benn da nga ci soxla. jaama ngi woy boobu marqué na époque. marqué na mais bi gën a sori. bi gën a sori. mooy yàllaahu an najziyan li cheikh sayyidina. waaw boobu moom. dëgg yàlla tas na. waaw macha allah. waaw tas na lool macha allah. mais dañuy ñeenti way yi ma wax nii. dañuy xaw a jege ñoom. dañuy jegante. mais yëpp sax ñoo yaatu. mais dina ci am boo xam ne moom mooy gën a sore. boobu nag moom yàllaahu an najziyan la parce que même boobu sax am na ñoo xam ne ñu ngi koy utiliser te xamuñu ni maa ko woy. yaa ko woy. ba ci air bi am na ñoo xam ne. ñu ngi woyaat air bi. te air bi sama air te ñu ngi koy tëggaat di ko tëggi façon bu ne. te air bi sama air la. waaw parce que air boobu si yow laa ko njëkk a dégg. sama air la. léegi ci boobu am na lu ma jaaxal loo xam ne yàggoon naa wax ma ne su ma amee jotaay ak yow ci wàllu média dinaa la ko laaj mooy pourquoi wéy bi di yàllaahu yaa xayu yaa qayyum defe naa yaa kaashifa daay waaw lan moo tax nga jël awu bi jëlee ko ci beneen xasida boo xam ne bokkul ak xasida boobu. waaw parce que xasida boobu Cheikh tawassul la boo xam ne Cheikh El Hadj Malick moo ko def. moom mooy yàllaahu yaa xayu. yàllaahu yaa xayu waaw. Cheikh El Hadj Malick moo def woy bi. muy tawassul boo xam ni. mag ñi dañ ko man maa ko njëkk a daaj. kooku moom. man maa ko njëkk a daaj. woy ko woy aw. maa ko njëkk a def. parce que du kenn dama daan dégg mu koy maddaa moom. maa ko njëkk a daaj njàngum aw ñu aw ko. maa ko njëkk a def yow laa ko déggee aussi. maa ko njëkk a def. comprendre nga. Cheikh Hadji Malick tawassul boobu. daf ko def. di ci ñaanal ay sëriñam. di ci ñaanal yàlla ay sëriñam. dina ci delloo njukkal. parce que mu ngi tudd ñoom Cheikh Mamadou Khali Cheikh Omar Fouti. dañ ci doon ñaanal. léegi may nag pourquoi pas. comme moom Cheikh Hadji Malick. am na modeste. am na mbaax. ba delloo njukkal ay sëriñam yi mu jaar.
ñu tarbiya ko ci wàllu xam-xam ci wàllu tarixa bi mu jaar ci ñoom mu tudd leen mu am modeste tudd leen ñaanal la kon taalibe bi nga xam tam moom moo ko yar di maam Haadi Touré def la ci moom tawassul kon way bi te bax bi benn la te bax bi benn la kon naa ko jëli naa jël bayit boobu mu yallaahu an najziyan li cheikh sayidina alxaaji Malik bi ma yurdi yallaahu ma def ko aw bi est-ce que ni mu ñaanalee ay sëriñam képp ku jàng way bi wala ku dégg way bi maanaam waaw moo tax way bi même way bi sax xale yi koy toppandoo yëpp bu ñu koy way loolu la ñuy def aw loolu la ñuy def aw bi waaw loolu la ñuy def aw bi te xamuñu sax bokk ci est-ce que jërëjëf leer na tabaarakallaahu ba tey ci question yi ku tudd tagg yeneen bi tudd tant yi alxaaji Njaga Samb ndax buy dem ci tant yi léeg-léeg du jóg waaj ba préparé yëg ne yaramam daal nangul ndax loolu dana lay dal ak bu la dalee nan ngay dundee loolu waaw dinay am léeg nga waaj ba war a dem yëg ni sa yaram sawaru benn nga am mettitu bopp wala nga am mettitu yaram bu diis doo sawar mais même su ma arrivé dinaa dem def loolu def naa ko bu yàggul laataa ñuy def couvre-feu bi dal na ma bu yàggul fii ci dëkk bu ñuy wax Malicounda dal na ma fa waaye dama dem defi ko naan garab dem def te feeñu sax ci way xam ñi may woyal xamuñu kii def feebar macha allah waaw su ko defee ba tey xaaj Njaga li nga wax ci question boobu leer na waaye itam bëggoon nañ xam ndax wolofal yi ngay bind léeg-léeg ndax yow dañ koy bind jox la nga génn ko wala yow yaay xalaat sa bopp ci barke mag ñi bind ko waaw man nag maay xalaat ci barke mag ñi xëy na sax li sama professeur di faral di wax El Hadj Dut Kenn dafay wax ni mag ñi bu la yombalul seen bopp mënoo leen a way waaw mag ñi ñoo lay yombal seen bopp sinon doo mën a way mais ñoom ñooy àddu sa jëmm dafa nekk message boo xam ne rek yooyu da nga koy génne rek mais nekkul yaa koy wax yaa koy génne mais yaa koy wax mais ci barke mag ñi lay génne macha allah parce que yàlla dimbal na ma ci nag ba wolofal yi ngay dégg yëpp ma di ko génne man maa koy taalif waaw d'accord macha allah parce que def nga taalif bu am solo ci Maam Faa Wadda Wele te man à part Dut Kenn yow laay soog a dégg nga def taalif ci wolofal bu génn ñëpp xam ko ci Maam Faa Wadda Wele loolu dañ la ko sant wala da nga jékki-jékki sa xel dem ci ne jaajëfal Faa Wadda Wele jot na wala dañ la ko sant waaw loolu nag li tax ma def ko bi ma ànd ak soxna Assir Si Mansour ci fondation Maam Faa Wadda Wele mu wax ma li tax illa yi mu def ko dafa gént maamam soxna Faa Wadda Wele mu ne ko wane ma mu yaakaar ne ak gént rek la mu tuddaat guddi géntaat ko mu wan ko appartement ne ko est-ce que Asi xam nga fii ma nekk fan la mu ne ko déedéet mu ne Asi nee na fu rafet la appartement bu rafet nee mu ko fi mooy àjjana est-ce que fii nii fii la sama Cheikh Alhaji Malick nekk man sama boson yi nii sama appartement yi man ñu ko appartement bi yéen laa ko si bàyyi yow ñu war toog sa ginnaaw pour feeñal sama tur bi ma waxee loolu nag man ni pourquoi pas man tamit kon ma joxe sama participation ci Soxna Faa Wadda Wele parce que liggéey na liggéey boo xam ne bariwul jigéen ci ko liggéey dëgg la waaw bari na jigéen yu ñuy tudd li Cheikh Alhaji Malick li yaayu Cheikh Alhaji Malick liggéey di Soxna Faa Wadda Wele liggéeyuñu ko dëgg la Sëñ Abdou Aziz Al Amin sax bis soxna Asi kiiwee fondation bi mu demee ci moom di ko ñaan ndigal parce que tarixa bi ak kër gi moom moo nekkoon inspecteur bi kenn ñi ma wuccee doxal dara lu mu dafa la jox sa ndigal waaw fokk mu yëg ko tamponné ko ngay doo ko dem bi mu ko waxee dafa ko ni dangeen koy yeexe waaw ndax ñëpp a ngi wane seen maam mooy jàmbaar yéen ngeen nëpp seen maam bañ a wane seen maam ci laa nag ni kon fokk ma def dara ci Soxna Faa Wadda Wele way naa ci moom ñaari wolofal def ko ci moom ñaari wolofal te ñaari yëpp sax macha allah yëpp siiw na dëgg la macha allah donc bu loolu weesoo itam Alxaaji Njaga Samb koo xam ne yàlla dafa dogal da nga am personnalité yow doo ñaan doo wër di woyal waaye xanaa soxla nga ñoo xam ne ci tànt yi ngay xamante ak ñoom mais ñu jékki-jékki di la teral te yow doo leen ñaan est-ce que Njaga am na ñu mel noonu ay nit ñoo xam ne dañ ko defal teraanga te du leen ko ñaan waaw am na ñoo xam ne parce que sëñ Sowa sama sëriñ daf moo xam ne man nit day garder dignité am sëñ Sowa Al Amin ni ma nit kii xam sa soxla mën na koo xam te du la ko fajal nit li koy jariñ moo koy ñàkk ñu koy ñàkk waaw ñoo te boo nekkee ci waar wi
nekk ci mission bi di ko def ni mu waree def ko te yàllaa tax foog ñi nga xam ne ñooy borom kër gi danañu tàggat ñoo xam ne dinañoo yor seen mbir te doo leen ko laaj loolu yàlla defal na moom macha allah alhamdulilah xam naa ni am nit ñoo xam duñ bëgg ñu tudd seen tur waaw duñ bëgg ñu tudd leen parce que yàlla rek moo tax ñuy def duñ bëgg ñu tudd seen tur parce que boo ko defee ñu mer yàlla moo tax ñuy def moo tax bugguñu sax feeñ est-ce que moo tax du ma mën a tudd seen tur kenn mais am na macha allah ñun am na lu ñu ci xam sax macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi Hadj Ndiaga mu bégal soppeem yëpp ci woy boo xam ne bi mu war a dugal mooy yàllaahu an najia yàllaahu an Wilane TV, la voix des sages. waaw alxaaji Malick bi ma yurdi yàllaahu an najia li cheikh seydina alxaaji Malick bi ma yurdi yàllaahu an najziya li cheikh seydina alxaaji Malick bi ma yurdi yàllaahu an najziya li cheikh seydina alxaaji Malick bi ma yurdi yàllaahu ya xayyu ya qayyum yàllaahu ya kaashifa durri wal balwa yàllaahu an najziya li cheikh seydina alxaaji Malick bi ma yurdi yàllaahu fajzi bi ala ma jazayta bihi anna shafi'an lana yàllaahu an najziya li cheikh seydina alxaaji Malick bi ma yurdi وجاذيا شيخنا عنا بأفضل ما جاذيت شيخا به يالله أن نجزيا لشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضي الله مودا وارضى بأكبر رضوان ما ننتبه مودا وارضى بأكبر رضوان ما ننتبه عن جميع الرضوان يالله أن نجزيا لشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضي الله مودا واقبل لنا كل ما ناتي سيد الحاج مالك لنا واقبل لنا كل ما ناتي سيد الحاج مالك لنا واقبل لنا كل ما ناتي وي انا صبي موضوع واقبل لنا كل ما ناتي وي انا صبي موضوع واقبل لنا كل ما ناتي موضوع يا جنجل غاني واقبل لنا كل ما ناتي وي موضوع مو جنجل غاني واقبل لنا كل ما ناتي من خدمي عني جميع رضوان يالله أن نجزيا لشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضي الله ما شاء الله boobu yaakaar naa ku ko dégg dina am fu sa xel dem nga xam ne woy bu dal la woy bu am air la woy bu posé la xale mën na ko déglu mag mën na ko déglu te gis nga mos naa dégg benn oustaz bu la ko wax xamatuma fan la mu ne li ko gën a marqué ci Ndiaga Samb mooy buy woy du bàyyi maxaarijul huruf yi te loolu c'est très important parce que mag ñi seeni wax
mu wax ne Njaga Sàmb dafa bokk ci waykat yi nga xam ne dañu respecté maxaarijul uruf ba cité ci sax Njaga Njaay Jamil aussi ak ñeneen ak ñeneen donc parce que mag ñi seen wëy boo changé dara ci wëy bi rek prime yi ci boppam mooy changé léegi lan nga dénk xale yi si loolu ndax mën nañ continuer di jàng français ci xasida yi mag ñi wala dañu war a jàng forcément arabe pour mën a indi maxaarijul uruf. waaw man de li may digal ndaw ñi comme man mooy boo bëggee tagg yonent bi moom da ngay fexe parce que njàng du wees minal mahdi ilal lahdi njàng du wees fokk da ngay dem defar sa làmmiñ ci wàllu maxaarij jàng itam naxwu ba nga xam ni fi nga war a teg masque di nga ko xam masque bu yàqu parce que téere dafay juum léeg-léeg téere dafay juum mën nga liir way woo xam ni ki ko bind da koy maase ko loo xam ne du noonu fu war a nekk ba mu def ko di fu war a nekk ba mu def ko du wala fu ne war a nekk di mu def ko da yooyu yëpp bu fekkee jàng nga naxu da nga ko mën a réparer te su boobaa automatiquement prime bi day changé arabe moom boo changé masque rek changé maanaa boo changé masque rek changé maanaay wax waaw te nag musiba la nga. te léeg-léeg nga sensé langue waaye ji la mu doon wax ak yow la nga indi day tellement différent ba nga xam day wute goo xam ne bu sore sax waaw moom la sama benn xarit di wax dafa ma wax ne ma mbindum arab boo changé benn masque rek yaa ngi saaga mu noonu la wax yaa ngi saaga waaw loolu nag mat nay bàyyi xel kon defar sa làmmiñ ba maxaarij bi set ba li ngay wax wér parce que xaraf bu nekk dafa am lu ñu ko war a tudde am na xa bokkut ak xa bokkut ak da bokkut ak bo ta bokkut ak to sa bokkut ak cha te yëpp dafa mat a xàmmee ba boo ci gis xam ne bii mooy bii waaw kon daal yëf yi yombul léegi nag boole ko ci parce que njàng du wees ndànk-ndànk rek wàññiwul dara macha allah. pour gagner du temps defal nga benn wolofal bu yàgg ci Serigne Moustapha Al Amin wolofal boobu nag tey defe naa ci jamono bi la gën a war ci la gën a jaadu ndax moom mi nga xam ne tabaarakallaa moo toogee toogaayu bàyyee mi yëpp ci wàllu responsabilité ak ay magam ak ay rakam nekk koo xam ne jaajëfal ko dafay yell waaye wéy bi nga wéy ko mu yàgg te jamono boobu nii médias yi développé boobu développé comme noonu. parce que 96 laa ko woowee. 96 nga ko woowee boobu son sax ak léegi boo xoolee am na différence bi léegi nag ñu bëggoon nga revenir ci son boobu. yal na yàlla xoole nu mbay. waaw sunu ngam nu yóbbu ko. yal na yàlla xoole nu mbay. sunu ngam nu yóbbu ko. waaw yal na yàlla xoole nu mbay. waaw sunu ngam nu yóbbu ko. yal na yàlla xoole nu mbay. sunu ngam nu yóbbu ko. yàlla xoole nu mbay sunu ngam nu yóbbu ko yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam laa ilaaha illallaah yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam nu yóbbu ko yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam nu yóbbu ko yow ne Moustapha Amin bul di mer ndaxte ndaw ñi yow la nu gëm te yow boo mere ndaw ñi mer indi ay Tiwaawanoo waaw yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam mu yóbbu ko yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam mu yóbbu ko yow de indi ay Tiwaawanoo sunu sëriñ indi ay Tiwaawanoo indi ay Tiwaawanoo ndam indi ay Tiwaawanoo man indi ay Tiwaawanoo ndam li sa ndam liggéeyal sa maam sol ci ndaw ñi ji ko juba tamal leen Tiwaawanoo yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam mu yóbbu ko yàlla yàlla xoole nu mbay sunu ngam mu yóbbu ko sun sëriñ indi ay Tiwaawanoo du ndam sun sëriñ indi
ay Tiwaawan man ni indi ay Tiwaawan ndam li sa ndam liggéeyal sama sol ci ndaw ñi ko juba xam leen Tiwaawan yal na Yàlla xoole nu mbay sunu nga mu yóbbu ko yal na Yàlla xoole nu mbay sunu nga mu yóbbu ko Mustafa si yaa ko gore Mustafa si yaa ka tabe Mustafa si yaa ka yéen deñu wooti waawono xam naa ni daal ku jàpp ci yow Sëriñ Mustafa roy sa waxta roy ci sa jëf bul di tiit te bul di ragal am nga ndam Tiwaawan xam naa ni daal ku jàpp ci yow roy sa waxta roy ci sa jëf bul di tiit te bul di ragal am nga ndam Tiwaawan Mustafa si li nga fi door mag ñi jox la ko ak sa baay yal na Yàlla jàppale la may la ndam Tiwaawan foo taxaw ñu xam ki la jur boo waxee ñu xam kuy samaam laaw la cet si yaaka yaru yaa sagal Tiwaawan foo taxaw ñu xam ki la jur boo waxee ñu xam kuy samaam laaw la cet si yaaka yaru yaa sagal Tiwaawan xam naa ni daal ku jàpp ci yow roy sa waxta roy ci sa jëf bul di tiit te bul di ragal si Maalik am nga ndam Tiwaawan Mustafa si li nga fi door mag ñi jox la ko ak sa baay yal na Yàlla jàppale la mu may la ndam Tiwaawan boo waxee bareetaan dañuy bëgg a toog Tiwaawan bopp bi yal na weex ak kawar nga liggéey Tiwaawan sëñ Mansuur si nee na la woon Mustafa si yaa ngi ci yoon sama xol bi sedd na doom wax na lii Tiwaawan sëñ Mansuur si nee na la woon Mustafa si yaa ngi ci yoon sama xol bi sedd na doom wax na lii Tiwaawan ku fi baax de way ka ngaam njaga samb way na kamu am Mustafa al amin laay way kii moo sëtoo Tiwaawan Sëriñ Mustafa jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo Sëriñ Mustafa jàppal sunuy loxo aca jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy Sëriñ Mustafa al amin jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy Mustafa al amin jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bu ñu seetaan jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo man daal dama yéem ñi ko xamul tamuy moom man dama yéem ñi ko xamul tamuy Mustafa amin jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy daanoo loxo ca kaw man daal jaaxal na ma ñi ko xamul tamuy maam yaa man dama yéem ñi ko xamul tamuy surtout sëñ Babacar la jàppal sunuy loxo bonu bàyyee dañuy
daanoo jàppal sunuy loxo boo nu bàyyee dañuy daanoo. si Malick bu dee macha allah man bi mujj moom a dàqal bi mujj moom macha allah yëg naa ci sama bopp bu baax a baax a baax. yàlla na yàlla barkeel woy bi barke ki nga ko woy fa tabaarakallaa xaaj njaga bëggoon nañ xam nag sa relation bu weesoo dut kenn mbay ak ñi tagg yonent bi nan nga defalante ñoom ndax am nga ak ñoom alaaqa wala. waaw parce que ci bari na ci ñoo xam ni bu dul kenn ñu ci bari man seen mag laa. dëgg la waaw ñu ci bari seen mag laa waaye daal ñoom du kenn Abdou Aziz Mbaye ñoom ñoo féete mag macha allah mais ñu ci bari ci ñi ñuy dégg am na ci ñoo xam ne sax jaar nañ ci man. dëgg la am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi leen di dégg partout ñu ngi formé waate te jaar nañ ci sama loxo loolu yàlla def na ko. parce que mos nañ dégg ko mel ni Abdou Aziz Ndiaye mu cité ko. waaw Abdou Aziz Ndiaye bokk na ci ñi ma daan aw. dëgg la moom tamit yóbbu naa ko fu nekk wax dëgg yàlla. dëgg la muy xale bu yaru mu tam xale bu baax. ku am reconnaissance. waaw fu ma ko fekk itam mu feeñal loolu yëkkati alalam jox ma. ni ma mel yow la. wallaay dëgg la waaw fu ma koy wax tout le temps. dëgg la man tam ma koy wax ne ko dama lay sagoo. parce que gis naa ko sa sargal bi malgré boobu mu ngi feebar. waaw amoon empêchement. mais dafa soox ñëw. waaw te bi ma ne ko pourtant jéggalu naa la dafa ne ma même su fekkoon ñu entraînement ma sampal ma biteel dama koy dindi ñëw ndax li nga def ci man. est-ce que loolu gëm naa ko. waaw ndax li nga def ci man. loolu nag alhamdulilah rabbil alamin bari na ci nag bari na ci xale yi. ku mel ni Kabir Sène amoon ngeen relation bu baax. Kabir sama xarit la. ba léegi ñu ngi déggante donte xëy na ñu ngi bitim réew. mais ba léegi ñu ngi déggante Ibrahima Buub aussi noonu. noonu la mel moom macha allah. daan soxla wooy daan dégg way ni ma way sàng dama ko dégg dama ko bëggoon. awuma ko. ma ne ko boo ñëwee ma jox la ko. mu déplacé ñëw sama kër. est-ce que. tabarakallah bari na ñun daal jàmm lañu séq ak salaam. kuléelu gu rafet macha allah. macha allah loolu leer na xaj njega ñu itam yàlla dogal nga am ay casquette macha allah tak yonent bi casquette la nekk azatise yi bokk ci azatise yi di liggéey ci wàllu oustaz di gindi nit ñi di leen jëmee ci diine waaye beneen bi itam mooy wàllu animation gis nañ ne ñetti casquette nga am yooyu noo ko dundee est-ce que jafe na wala jafewul. waaw jafe na ci bu fekkee ni xëy na li ngay dund amoo tarbiya bi mën a jafe waaye damay wax chaque jour ni li ëpp solo ci taalibe mooy mu fexe ba am kilifa. ba am kilifa. waaw mu am kilifa. parce que boo amee kilifa ci sa xadara kilifa ci lañ lay branché. Pape Mbaye Dondo rahimahullah daan na ko wax daan na wax ni su xasee jóg ba génn nekk ci otoom sol yéreem génn nekkatul Mbaye Dondo waaye sëñ Babacar Si lay àndal. nee na jamono boobu lu ko waaye fexeel du jàpp ndax sëñ Babacar Si lay àndal bu desee ci këram nag toog Mbaye Dondo simple lay doon. loolu tamit foog nga am kilifa ñu branché la ci xadaraam nga yëg di wax parce que kii yëg di wax du yem ak kii yër di wax. waaw kii yëg di wax bokkut ak kii yër di wax. kii yër di wax bu téere bi juumee mu juum. bu courant coupé mu juum. bu gisul lu mu yër mën a wax du wax waaye ki nga xam ne day yëg kooku ci xadaraam kilifaam lañ ko branché kooku moom xam-xamam ilmu laduni la xam nga ilmu diraaya baax na. waaye ilmu diraaya ilmu laduni moo gën loolu nag loolu ñu yàlla defal mu sante ko yàlla bu baax a baax moo tax am nañ ci facilité bi méttiwul parce que li ñu xam la ñuy wax li ñu xam mu duñ ko wax parce que nisful ilmi laa adri waaw genn wàllu xam-xam mooy xaw ma wallaay dëgg la macha allah kon ba tey ci question yi rek xam naa bi nga xam ne moom la ñuy jeexale mooy feebar bi nga xam ne dugg na Sénégal di natt boo xam ne même ku mu dalul physiquement dal na la moralement ndax crise la jul économique ci monde entier bi yëpp loolu ñi tagg yonent bi dañ leen ciy xalaat parce que ñoom seen yëngu-yëngu yëpp ci mbooloo la ak ci ay rassemblement ñu ñëw tere loolu donc kon dina am benn réplication bu mu def ci ñoom loolu nan nga ko dundee ndax amul benn jeexital ci yow. waaw jeexital bi mu am de moom feeñal sax sama baat. dëgg la feeñal sama baat parce que gëj naa way. waaw gëj naa way. te itam namm nañu tant yonent Yàlla Muhammad kooku moom def na nekk na jeexital ci ñun. parce que koo xam ne chaque samedi daawoo fanaan sa kër. chaque dimanche daawoo yendu sa kër ndax conférence. bu loolu amul lu mat 3 mois ba 4 mois loolu lépp dakk dina def di jeexital ci yow loolu daal moom feeñ ci suñu baat waaw loolu jeexital yi def na ko di ñaan yàlla rek mu raxas ko waaye nag la yonent bi daan joxe ci tànt yi mi ngi joxe double ci kër yi. mi ngi joxe double ci kër yi. waaw mi ngi koy joxe double mi ngi koy joxe ci kër yi. macha allah yëgul leen dara manqué.
dara manqué wul te dara du manqué parce que moom ku ànd ak ku jox sa lépp mu teel sa lépp. teel sa lépp. waaw effectivement. moom la suñu Babacar Si ne woon ku ma jox sa lépp ma teel sa lépp. teel sa lépp. waaw est-ce que kenn ku nekk daal ni nga daanoo ci moom ñoo ngi ko ciy taqee. est-ce que sëñ Babacar moom nga tudd sax fa ngay daanele léegi yow ñu bàyyi la nga tàggoo rek boo tàggoo nuyoo nag nga tëjale ñu ak sëñ Babacar Si ndax def nga ci woy bu bees boo xam ne yaakaar naa ñiy déglu rajo yi danañ koy faral di dégg muy di yàlla yaa di buur boobu moom xam naa ne sëñ Babacar Si am na lu mu ci dugal participé na ci parce que kalima yi dafa am sens ndax ñu bëri dañuy woy sëñ Babacar ci beneen façon rek mooy bu traditionnel bi mais indi jikko yi sëñ Babacar Si aussi defe naa lu am solo la te indi nga jikko yi ci biir woy te nga tàggatoo rek après nga ñëw ci woy te woy sax histoire la parce que photo bii ngay gis nii photo bu tedd bii ngay gis sama doom boo xam ne juróomi at jamono boobu ci moom lay am da ko gis mais fu mu toog ci néeg bi day suñu Babacar da koy xool mun ma nag mun na papa mam Babacar mii foo nekk ci néeg bi daf lay xool ma ne ko donc kii nitu yàlla dama ko waxee loolu ma tëdd tuuti dégg ko muy riim di way suñu Babacar naan mam Babacar moom xale bi waaw mam Babacar Si ñun day ñëw a gëm loolu nag moo ma inspiré sama rangoon génn ma way ko way ko nag ci qualité bi waaw jukko yi mu am ak maqaama yi nga xam ne yàlla ràng na ko ñu gis ko ci zahir si ndax baatin sax mënoo ko xam waaye zahir si li ñu yàlla woon ci zahir ak kàddu yi mu fi bàyyi woon ñu loolu lañ ko tàggee. d'accord macha allah. lan ngay dénk nit ñi jeexale ko sa kàddu ak waa Wilane TV lan nga leen di wax. waaw di ñaanal Wilane TV ndax Wilane TV mooy suñu télé. yaa ko moom. waaw suñu télé la. kon nag maa ngi ñaan fépp fu média di àgg. yàlla na fa Wilane TV àgg. incha allah nga am say matériel yëpp. incha allah. yàlla ko yàlla def bi jaay si ndax itam jàmbaar nga sa ndoorte xam nañ ko xam nañ sa yitte ci kër Cheikh Al Hadj Malick ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la may lépp kon nag loolu incha allah lu ñëwagul jàppale dafa jot mais lépp dina ñëw incha allah yàlla jàppale leen kattanal leen ba lu ngeen dugal mu am ay vie yu bare macha allahu taala yàlla ko yàlla def bi jaay si sallallahu alayhi wasallam di ñaax itam ñëpp rek ndax ñu gën a góorgóorlu yitte rek moo am solo ndax Cheikh Al Hadj Malick dafa ni ala himmati fajal ilahi aliyatan li ansirtu xurran xaalisan kulla wijhati kon nag am yitte rek taalibi bi doomu aadama bi su yitteem kawee ba mu bëgg a xam na ci ginnaaw arash mën na koo xam mais ci kaw yitte macha allah Moustapha di faral di jënd himatul insan xaairatu ala al akbar yitte doomu aadama fu mu toll yitteem foofu la yitteem toll kon yitte mooy lépp te boo nekk taalibi tijaan nag di njabootu sëñ Babacar di njabootu al amin xam moom noppalu ci dundam ba ni ko mag ñi woowee mënu tëdd noppalu dundam noppalu ci parce que da ko daan wax ni man dama dangi ba dee ñaama kaay noppalu fu may noppaloo sëñ Pape Malick nee na ci feebar bi mu méttee neen loo ko mën a wax lu tax mu faale la mais boo tuddee service bi rek li muy nekk ci coono dana xëxët dina dëgg wallaahi boo ko ne kuddi ceeba ngi du ko lekk mais boo tuddee service bi rek mu jël kuddi gi lekk dafa xamul li ndax gëm mission bi waaw moo daan na recevoir ba 3 heures du matin wallaahi danaan boole ndékkeem añ ak reer lekk ñam ci am maa ngi fàttaliku conférence bu amoon fii ci côté Taïba Ndiaye mu waroon ko defi keroog dafa ñëpp dañoo jooy su góor dafa yéeg rek daanu nekk boobu dafa xiif parce que dafa tegale ay fan lekkul tegale gàmmu yëpp conférence bi mu ñëwee nag dafay attantu ko moo tax bi gars yi commencé jàmm leen du dara dama xiif rek parce que biir fa mu def dara du dara kon moom mission boobu la xamoon moo tax mag ñee ko woo ne ko kay noppalu ci la dem noppalu ji yal na yàlla yokk ay leeram yow nag boo nekkee njabootam ñuy tudd sa tur di tudd turam loo am ci yitte doy macha allah dëgg la macha allah loolu leer na su ko defee ñu gërëm xas lamp bu baax lamp sàmm mi nga xam ne moom lañu àndal ci aw yi ñuy jàppale alxaaji Njaga ci aw yi di suma xarit waaw di rakkam di xaritam bokk na ci waa Cheikhul Khadim bokk ci waa Cheikhul Khadim ànd bu rafet ak Njaga te damay wax ne nit ñi dañoo xamul waaye kuy ànd ak waa Tiwaawan waa kër Sëñ Tuubaa ñoo ci war a jiitu kuy ànd ak waa Tuubaa waa kër Alaaji Maalik gën a jiitu ndax kër yi yëpp benn waaye ñoom ñoo gën a jegewaat kon nag loolu defe naa moom xàmme na ko bu baax sa programme bi gis naa taxawaay bi mu ci def mook lamp mbóoj fu ma jëm ci àdduna bi dafay ànd ak man macha allah fu ma jëm est-ce que dafa bokk ci groupe soppi Sëñ Tuubaa Al Amine est-ce que waaw xam nga Njaga Samb yow da nga def li ñu naan fraternité confrérie yow da nga dajale ci sa groupe bi ay murit ci biir te loolu mooy fraternité bi dëgg parce que loolu moo war a am koo xam ñëpp dañ leen di xeex ñëpp a leen di xeex xam nga ñi gëmul tarixa yi lañu bëgg a daaneel dañ bëgg a daaneel waaw kon ñun ñi nga xam ñoo ne ci tarixa yi dañoo war a ànd kon bu ñu séddali ko dañuy néew doole kon dañoo war a ànd nekk benn macha allah du tee mu gëm ki mu gëm ki ma gëm parce que ki gëm Sëñ Tuubaa ba àdduna tukki Sëñ Tuubaa lay gëm
ki gëm Alaaji Malick ba àdduna tukki Alaaji Malick léegi parce que moo fees bëtam mënoo dindi li ci moom virgule mënoo ko ci dindi li nekk ci yow mënu ci dindi ci yow virgule kon war ngeen mën a ànd bu rafet macha allah loolu yaakaar naa exemple bu rëy la ci Sénégal kon ñu bàyyi rek xaaj Ndiaga mu tëjee wéy bi nga xam ne moom la def ci sëñ Babacar Sy ñu ngi koy may soppee sëñ Babacar yëpp yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy nde doy na yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy ñun de doy na yàlla yaa di buur moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy ñun de doy la ilaha illallah yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy ñu doy na billaay réew mi déglul leen maa ngi way ku baax Seydi Aboubacar Sy Malick ñun de doy na la ilaha illallah yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy ñun de doy na billaay réew mi déglul leen maa ngi way ku baax Seydi Aboubacar Sy Malick ñun de doy na la ilaha illallah yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy ñun de doy na sunu maam dafa taaru woon dafa maam na lool kay am fayda lool Sy Malick ñun de doy na la ilaha illallah yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy góor yi de doy na billaay maam yaa ni woon mooy leen juróom ku ci mooy ba ñëw ëllëg di nga gis yow ay lay la yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy góor gi doy na billaay juróom yaa ngi waaw mooy diine ji ak taarixa Cheikh loolu doy na la yàlla yaa di buur waaw moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy góor yi doy na billaay ak métier ak daayira loolu war na yàlla yaa di buur moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy góor gi doy na billaay man maa ngi ñaan doon taalibe bëgg sëñ Babacar waaw wallaay loolu doy la yàlla yaa di buur moom ma doy rasul wallaay soppu sëñ Babacar Sy góor gi doy na billaay man bu ma sañoon yàlla wan ma ko ci ña daan gisee Sy Malick ñoo ñaaraw na yàlla yaa di buur moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy ñun de doy na mam boy anta cheikhuna anta jadduna anta rawsuna kii de doy na yàlla yaa di buur moom ma doy rasul soppu sëñ Babacar Sy góor gi doy na dafa am xam-xam waaw wallaay dafa am wilaaya dafa am diraaya loolu leer na sëñ Babacar Sy Mam Maodo see ko nan ko Babacar Cheikhu Tidiane Chérif ne mbay si doy mbay
yàlla boole maag waaw waaw sëriñ Moustapha si Malick sëriñ Moustapha si kooku yar nanoo yéen waa Sénégal waaw waaw yàlla boole maag wallaay sëtam bu baax wallaay sëriñ Moustapha si kooku yar nanoo daayira muxtafin waaw yéen laay sago waaw yéen laay tiitaroo loolu yàgg na ana waa muxtafina waaw daayira muxtafin waaw yéen laay sago yéen laay tiitaroo loolu yàgg na sama sëriñ Moustapha si moo ma waxoon njaga sàmm defal lu baax te nga roy ci bàyyi ba yooy donde waa xam nga xalifa mbay ci xol waaw yamul ak leneen xalifa mbay ci biir xol yamul ak kenn du seen Babacar xalifa mbay ci xol waaw waaw yamul ak loolu dëgg la xalifa mbay ci biir xol yemul ak leneen billaay xalifa mbay ci xol ci xol yamul ak Sëriñ Babacar xalifa mbay ci biir xol yemul ak Babacar xalifa mbay ci xol waaw waaw yemul ak loolu dëgg la xalifa mbay ci biir xol yemul ak leneen billaay xalifa mbay ci xol ci xol yamul ak leneen sama ku dee Sëriñ Babacar ci xol yamul ak waaw wallaay xalifa mbay ci xol waaw waaw yemul ak loolu dëgg la xalifa mbay ci biir xol yemul ak leneen billaay julli leen ci yonent ñaanal sallallahu alayhi wa sallam ak waa géru waaw góore ya ñooñaaraw sallallahu alayhi wa sallam julli leen ci yonent billaay ñaanal saaba yaay ak waa këram ya ñooña raw na ñoo billaay julli leen ci yonent ñaanal sallallahu alayhi wa sallam ak waa géru waaw góore ya ñooñaaraw sallallahu alayhi wa sallam julli leen ci yonent waaw waaw ñaanal saaba yaay ak waa këram ya ñaanal seen émission micro d'or numéro 2 ak xaaj Njaga Samb toj na fi wuy yi neex na indi nañu lu bees teq air yi moom dafa gën a neex Samb macha allah tey yi ma dégg fii air yi daa gën a neex xam naa groupe Njaga Samb sax danañ ñu woo laaj ni fan lañ jëlee air yi parce que xaw na am changement tuuti waaw gën na neex kon nag yàlla na yàlla barkeel sëriñ bi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax jox ndaje ñëpp maa ngi wax tamit incha allah nañ ñu xaar ñu ngi waajal lu bees ci Al Amin suñu sang bi waaw loolu moom lu ma doon yàgg xaar la waaw ñu ngi koy ñu ngi ci moom d'accord xam naa ñu ngi ci enregistrement yi waaw incha allahu taala d'accord xam naa bu xawoon ki si dinaa ci ñëma mais rek waaw loolu moom war nga ñoo ñëmal parce que ku tudd Wilane bu Al Amin loolu dañoo war a jël exclusivité bi dëgg la bëggoon nañ nga ñamal ñu ci tuuti ci loolu rek même bu dee benn béy ñun sunu réew mi bàyyoo na waaw wallaay ndax bàyyu réew mi làqu na Abdul Aziz Sy Al Amin tey réew mi jooy ko jaadu na sunu réew mi bàyyoo na waaw waaw bàyyu réew mi làqu na ndeysaan Abdul Aziz Sy Al Amin tey réew mi jooy ko jaadu na ay waay suñu réew mi bàyyoo na ndax bàyyu réew mi làqu na Abdul Aziz Sy Al Amin tey réew mi jooy ko jaadu na ñun sunu réew mi bàyyoo na walla ndax bàyyu réew mi làqu na ndeysaan
Abdul Aziz Al Amin tey réew mi jooy ko jaadu naa ay waay bismillah ma fentu way waaw wallaay di ci bégal kuy soppe mbay waaw wallaay di ci bégal kuy soppe mbay Al Amin laquna sunu réew mi bàyyoo na ndax bàyyu réew mi làqu na Abdul Aziz Al Amin te réew mi jooy ko jaadu na xam naa dañu cee mos rek moom exclusivité la ci ñun. waaw dañu cee mos macha allah dégg nañ ko kooku lu ko waay woy doyul Mawlaay Abdul Aziz moo bootoon réew mi bàyyi réew mi ci comme ni nga ko waxee ci jikko bàyyi réew mi ci aar ko bàyyi réew mi ci taxaw ko ci biir ak ci biti moo tax réew maa ngi koy jooy waaye rawatina tarixa bi yàlla na yàlla yokk leeram taas ci barkeem kon seen beneen émission micro d'or mi ngi ñëw ak yeneen daanaan la émission micro d'or moom comme ni ñu ko xamee xam ngeen ne ñi ci jaar ñëpp ay daanaan lañ kilifa gee ko ubbi alaaji dut kenn mbay gis ngeen ko alxaaji Sàmbu jàll na gis ngeen ko tey daanaan bii nga xam ne kenn du ko lam-laamee incha allah ñeneen ñi ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel ñëpp dinañ fi jaar incha allahu taala parce que seen njaboot moo koy organisé kon nag di leen jox daje beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu